képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. lakal fadl ya muxtaar ya sayyidal waraa alayka salaamullah ya man masullah lakal fadl ya muxtaar ya sayyidal waraa alayka salaamullah ya man masullah la anta imaamul rusuli qad jaa'annahum talaaxawka bil israa'i wal kullu qad sallaa. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziare di jiital ci nuyoo beeg ziare bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi ba naan ñu naan liggéey seen Bamba yëpp mu def ko ñu mu soobee te ziare bu baax Cheikh Abou Mbacké Fallou di ñaan yàlla defal ko jàmm ak tawfeex ak mboolem waa kër Cheikhul Khadim bi yëpp tey nag muy am mbégte di leen yëgal bisu sant Serigne Fallou ñu koy amal le 11 mars incha allah Serigne Fallou xasaay di jànkatu xasaay di ko def sax ren nag mu fas yéene sant Serigne Fallou dippee ko aljamil nii nga xam ne wala ren di xaritam ñu ñaan jëmmi Serigne Touba ji yàlla nañ ko def mu raw nañ ko daan defee te moom kawe suñu jot ñun ñëpp barke borom Touba jërëjëf. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi lasi bi amdi yaftatihu kullu risalatin wa maqala wa salatu wa salam ala muhammadin sahibi wati wa risala wa ala alihi wa sahbihi adina min dalala yàlla suñu borom moom rek moo di buur noo koy sant ca mu yaakaar ni te gën a sell tey julli ci Mustafa alayhi salaam ak yi ñooñu ki samawta yàlla di ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha suñu sëriñ suñu borom yàggal ko fi loolu kàttan ak wér ba mboolem yéene liggéey maam Cheikh Khadim mu ànd ak lu kaw njottam te ànd ak tey bi yëpp ci barke Cheikh Khadim di ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm te yaatal jàmm ci fépp te am na mbégte bu baax di nuyu mbooloo mi teew ci barab bi yëpp ñu fas yéene ànd ak yéen ci tay bi nga xam si ni moo dañ baaxoo def chaque année ci màggalu Kazu Rajab di ci fàttali Cheikh Abdoul Fadal di ñaanal bu baax ki fi toogal ci ñaw boo baraka moom Cheikh Abdoul Fadal ak mboolem njaboot Cheikh Abdoul Fadal yëpp moo leen ñaanal bu baax ginnaaw loolu weesoo nag kàddu yi ñu yëkkati ñoo ngi ko yëkkati turu Cheikh Abdou Dieng Al Jamil ci kàddu yoo xam si ni ñun la ko baax ñu fas yéene ko yëkkati ci kanam mbooloo mi ak lu jëm ci bis ba nee na mu ngi leen di nuyu bu baax tey am mbégte ci teew ngeen teew ci barab bi lu wootee ngeen ko wisee nee na am na ci mbégte lool di siyaara bu baax Cheikh Abdou Karim Touré ñu ngi koy siyaara ak mboolem kilifa yi nekk ci barab bi yëpp sëñ bi jaxate ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax sëñ Khadim sëñ Ndiaye sëñ Fallou Xasida di siyaara bu baax Cheikh Mamadou Bachir ak mboolem ko teew ci barab bi rek kilifa yi tedd yi teew yëpp nee na leen nii bu baax a baax wala leen bu yàgg boo xam si nii mbooleem lu baax lu muy def dana ko ci bàyyi xel ngir xam ab cëram ak pas-pas bi toll ci moom moo tax lépp lu muy def rek des na ko cërali kon Cheikh Abdou di la cër boobu lelloo moo tax mu am yéene woote ko nii waajale ko bis boobu ñu jëm yemoo le 11 mars ci weer yi ñu dëgmal kon nee na ñu ci woo ñëpp moom Cheikh Abdou Dieng di ko bàyyiloo xel bu baax a baax booleem ñi ko jàkkaar te nekk ci barab boobu ca Ndakaaru nee bi ñu koy bàyyiloo xel bu baax a baax ak mbooleem soppe yi nekk diwaanu Mbuur ak Thiès nee na bàyyut kenn di woo bu baax mbooleem daayira waaye neen mi leen di woo ci bis boobu te xam ne bis bi kat seen bisa ndax mbooleem lu ci am kat delloo woon na ko soppa yooyu dinañ ko bàyyiloo xel bu baax a baax kon Cheikh Abdou neen mi ci woo ñëpp bàyyut kenn mbooleem ñu nekk ci diaspora bi di ko bàyyi xel ñu nga xamal ne képp ku dégg appel bi rek xamal ne saw kartango ci bis bi kon nee na ñu leen ci woo bu baax a baax nee na bis la boo xam si ni bis bu mu fonk la bis la bu mu jox ko yitte lool ndax Cheikh Fallou Xasida mii lépp lu am ci lu baax jëlee la ko ci kon Cheikh Abdou nee na loolu dafay ànd ak bépp taalibe boo xam si ni bokk naa yow Serigne Touba nañu mi woo ci bis boobu bu baax a baax a baax kon nee na bis la boo xam si ni bu ko kenn wutee
yemoo ak le 11 mars ñu koy waajalee màggalu Cheikh Amadou Fadal googu di dundal kon bis la boo xam Cheikh Amadou Fadal Xasida mii moo ko wote jox ko ci ab cër kon nee na cër boobu boo ko joxee da koy àndaat ak taalibe yi ci bis boobu kon nee na mi ngi leen ci woo bu baax a baax di gërëm bu baax a baax Mbacke Kadior TV nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax sëñ Moussa Cheikh Dieng mi ngi sant bu baax sa taxawaay sa pas-pas am na solo ci bis bi nee na mi ngi lay jaajëfal di la ndokkeel yàlla suñu borom yokk sa site bi bu jëm kaw ba ñëpp di ko dégg fu nekk nee na mi ngi gërëm mbokk yi jaar yëpp nee na mi leen di sant bu baax a baax di ñaan suñu borom defal na fa di aajo yàlla suñu borom yóbbu ca bis ba jàmm ñu fekk ko ay addi at lépp ànd xew tey nee na nañu matale sart yi xam si ne moom la sëriñ bi joxe ndigal yi moo di gën ci masque yi ngeen seen ci appel bi naa ne képp ki ñëw ci bis bi boo ñëwee na nga matale mboolem sart yi nga xam si ni ndigalu kër docteur la tey day ndigal loo xam si ni mi ngi bàyyi ko sëriñ bi kon faaw ñu jëfe ko dawat na fii jamono toll ci mbas mi ñu dégg ñoo ngi ñaan suñu borom jëlee ko fi ba ku nekk delluwaay say yitte kon ñoo ngi koy ñaan bu baax a baax ci barke weeru tedd wi ci barke borom bis boobu di Cheikh Amadou Fadal leen ñu ngi koy ñaan bu baax suñu borom jëlee fi jàngoro ji tey nee na ku nekk bàyyi xel bu baax a baax li nga xam si ne mooy ndigalu kër docteur li nga xam si ne moo ñu musal tey lépp lu ñu war suñu warteef nee nañ koy matale bu baax a baax ci bis boobu nee na ñu ngi ci woo ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa dañuy gàttal kàddu gi foofu képp ku dégg kàddu rek xam ne si xam doon leewu ci bis bi képp ki soppeem xaritam andi jàmm rek nee na ñu leewu ci bis bu baax a baax bayu di kenn maa ngi sant ñëpp di jéggal bu baax a baax jërë ngeen jëf bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xarraa wa inni ahmadu bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xarraa wa inni ahmadu bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xarraa wa inni ahmadu yu'inuni ala sawaabi samadu bijaayi xayri xalqini asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf